képp ku ma partagé vidéo bi ëllëg yowmal xiyaam yàlla na nga bokk ak Seydina Mouhamed kër ci àjjanee firdawsi diglul waxi Serigne Sam Mbaye ji te mayal ma Serigne Touba ay kër ci commentaire yi. ak jeexitalam ci nit ñi foo ko lamb daj ko fa foo xool gis ko foo walbatiku gis loo xam ne lii moo ko waral wala lii moo ko tax a mel nii mu mel ba réew mi daj di jóg ci làmmiñ yi bis bu doomu aadama yi xëyee tudd ko fanweeri junni yoon foo fekk aji texe moom lay waxtaane te ku ko sax la kon wacc na ci loo xam ne ba saa di taxaw ku bëgg a jub jub ku bëgg a texe texe ku ko woon gannaaw nag mooy waxtaane suñu borom tabaraka wa taala wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu dañu doon waxtaane limaam Ahmad ibn Hanbal ci kanamu ay ulama yu jéggi dayo ba mu yàgg am te kenn koo xam ne dafa ne yéen a ngi teg Ahmadu Hanbal fu mu àggul de am ko waxee ulama yu ci des ne ko yow day daanu nga jël boo xam ne doo jóge ci mukk Ahmadu ibn Hanbal de waxtaane ko mooy waxtaane yàlla konoon sëñ Tuuba waxtaane ko mooy waxtaane yàlla wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu la ulama yi wax dafa ñëw te ñëwul lu dul ngir xettali bindee fii ñëwul lu dul ngir leeral lëndëm gi fi nekk ñëwul lu dul ngir dindi réer ñëwul lu dul ngir dindi texee di teg fi ak texe ci yërmande suñu borom muy nit koo xam ne dafa xam la mu nekk xam fa mu jóge xam fa mu jëm xam la ko tax a jóg attan ñëpp it boot leen fa mu jëm leer ko lam fa am mu di wa daa'iyan ila llaahi bi iznihi wa siraajan muniiran suñu borom tabaaraka wa taala waxoon yonent bi ndax ñii woote jëme ci yàlla bari nañu bu di borom xam-xam ami sañ-sañ ami man-man waaye nag ni mu ko waxee rek li gën a jafe mooy wa daa'iyan ila llaahi bi iznihi da nga xam ne yàlla ci boppam moo la seet ba nga doy ko mu ne la wooteel. rafet nga njort ba àtt na waat ne sëñ Tuubaa jaamu gi mu jaamu fii sellal ci kawuk sellal ci biiruk sellal la fa def koo xam ne suñu borom nangu na ko te ngërëmal suñu borom wàcc na fa te yërmande suñu borom du jóg mukk ci béréb boobee ba saa taxaw ni ñu ko waxee woon rek. loolu bu fekkente ne taalibe bi mu ngi jëm si ci béréb boobu mu teewlu jaam boo xam ne defal na suñu borom loo xam ne ci béréb yoo xam ne kenn defu ko fa. ba mu ngërëm ko ngërëm loo xam ne daf ko koo jagleel may ko fa may koo xam ne moom la ko jagleel nga jëm fa teewlu loolu la yow itam nga fas suñu borom defal la may koo xam ne sa ay nawle yi jaarul fi nga jaar duñu ko am boo ko yéenee loo fa def loo fa ñaan suñu borom ko dina ko nangu insha allahu te la nga yéene loo fa sabab lu mooy loo yëkkati def ko wala ñaan goo ñaan wala koo dimbali wala loo def ci lu baax lu mu doon béréb boobee nga ko defee mooy yokk valeur jëf joojee nga jëf xam ngeen ne rawxaaniya béréb bu ëpp rawxaaniya ca la ñaan gën a nangoo ca la ngërëmal yàlla gën a gaawe béréb ak jamono bu ci nekk dana am rawxaaniya ni ngeen xamee ne guddi ajjuma guddi altine weeru koor yooyu yëpp ni ñu ëpp rawxaaniya yeneen i bis yi béréb yi itam béréb yi nga xam ne suñu borom def na bërëb yonent ñu denc fa yonent wala ñu denc fa wàllu wala yonent sax fa jaamu fa yàlla lu yàgg wala wàllu sax fa jaamu fa yàlla lu yàgg béréb yooyu ni muy wuuteeg yeneen béréb yi noona la jaamu yàlla ci béréb ba wala teewlu fa wala julli fa wala ñaan fa wala def fa genn xeetu jaamu yàlla noonu la amee doole noonu la gën a amee doole ci nga def ko feneen. Seydina Abdullah ibnu Abbas dafa am benn garab bu tuuti goo xam ne day tëdd ci suuf ñuy gis bis bu ne mu di ko yëkkati di bale taat bi di ci sotti ndox samp bant yeew ko ci ngir di ko jubbanti ñu ne ko waaw yow garab gii li nga ciy def lu ko waral mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon fii ba xam ne garab gi laal na mbubbam ngeen gis ne kon ñi nga xam ne xam nañu yàlla dëgg dañuy gis ne waaye yàlla dëgg ci suñu borom fonk rawatina ko mu gërëm daraam tuuti lépp lu ne mën nga ko caa jëriñu waaye mu ngi aju ci sa xam-xam ak sa yéene ak sa pas-pas rek kon bu fekkente ne
jëmm ji nga xam ne dafa bëgg ku yàlla bëgg jóge ci béréb yu sori jëm si fi bépp jéego bu mu jéggi lu mu yëkkati ci alalam def ca ba ci noyyi gu mu fi noyyi jaamu yàlla la goo xam ne du ku jóg mën koo am ku dalul ci béréb yu mel noonu wala lu mel noonu yëkkati la ku ko deful da nga ko raweel goo xam ne du la ko mën a jotati du la mën a jot taalibi nag bu bëggee nag jëfam gën a am solo ndax ñaari nit daañu bokk jenn jëf ji kenn ki mën koo jëf junni yoon ki ko jëf benn yoon rek ëppale ko loolu lu ko waral ci ay melo la ànd te melo yooyu moom la sëñ Tuuba jàngale tàmbalee ci yar ak teggin moom lañ fi gis mu bind téere boo xam ne yar ak teggin rek la ca jàngale loolu lu ko waral xam gi mu xam yar ak teggin ni muy def nit ak li muy jox nit ci loo xam ne lii budul woon yar ak teggin mënu ko am ndax moom wax na sax ba ne lépp lu nit sàkku te booliwu ca yar ak teggin daañu ko xañ barke ba te bootul du am loola yar ak teggin fi mu tàmbalee na nga yéene sa mbokkum jullit li nga yéene sa bopp rawatina sa mbokkum taalibe bokk na ci yar jëpp jikko jox bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain kulli man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe yi ma ngi leen di nuyu lu bari di leen sant di leen balu xaq di leen ndokkeel bis bi di ñaan képp ku fi toog suñu borom defal la saadatal abadiyate bi jaahi xaadimi rasul alayhi salaatu wasalaam fi dikk lépp loo def ñu baal la ko sa giiru dund fi dikk jële fi barke jéego boo jéggi dem ak dikk suñu borom def koy daraja ca àjjana yamal qiyaam kon bis bi ñu jagleel Cheikh Ahmad al Bachir gannaaw biñ ci ndokkeele suñu bopp ndokkeel leen ci daje bi gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam di sant suñu ñaari xarit yi nga xam ne benn lanu muy sëñ Saalix Mbàkke sëñ Muntaqa xam ne amu ci kenn koo xam ne mat naa ci yow seede ndax suñu diggante yàlla def ko bu yàgg kenn ku ci nekk sama diggante ak moom ñëpp xam nañ ko sëñ Muntaqa xam bi mu nekkee doomi Cheikh Ahmad al Bachir waaye jikkoy boppam ak melow boppam boole na moom bu yàgg muy koo xam ne ku ma naw la ku ma sopp la koo xam ne ku ma bëgg la itam naa kon sopp naa ko naw naa ko bëgg naa ko ci ay meloom ak jikkoom ak bëggam lu baax di it nit koo xam ne suñu borom daf koo def ci wommatekat yi nga xam ne dañuy xettali mbindeef yi loolu nekk ci moom boolenu du luy dañ day luy sax ba faw di yokk ba abadan sëñ Saalix daanaka sax loolu ma di leen ko wax moom itam ndax dafa fés noo bokkoon nekk ci réewi arab yi di sàkk xam-xam te bu jiitu loolu it yàlla boole woon nañu li mu wax ci sëñ Muntaxa lépp nekk ci moom xam-xamam it du lu kenn umpalewu di lu bir àdduna bépp mu di njiit loo xam ni day leeral yoon wi xotti ko jaarale ci ñe xale yi nga xam ne ñu gannaaw yàlla moom la ñuy wax naan ñooy yaakaari ëllëg bu ñu jubee jubal seeni doom ak seeni jarbaat jubal seeni sët lislaam di wéy di dund ba faw bu ñu leen sàgganee
ñu jàdd yoon ku sës ci ñoom jàdd muy rëq-rëq ci diine képp koo xam ne nag jóg nga taxaw nekk kenn loo xam ne dangaa sukkandi diine taxawe ko am nga daraje saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral diine ba ku ñëw mën cee jaar kenn dootu ko tere kenn. xam ngeen coono yi nga xam ne ñoom la ñu jànkoon tooloon ñoom ñi njëkkoon a sos diine ji tëral ko leeral ko bindee fi naq nañ leen ci ndox lakk nañ leen ci safara yan nañ leen ay doj yu tàng yu diis rey nañu leen génn nañu leen lakk nañu seeni kër tumuraankeel nañu leen nangu lépp lu ñu amoon xam ngeen nit ñi njëkkoon a topp Sëñ Tuubaa yi jaar nañ ci jaar yow ñi yàlla defaral nag ñu am xéewalu jubbanti ay nit te dajuñu loolu seen chance la sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafa man xaalafahum hatta taquma saatu adduna lu mu yàqu sama xeet wi faw mu am ci kuréel boo xam ne du ñu dañ mukk di taxaw ci dëgg di wane dëgg di womat ay nit di leen jaarale ci dëgg di leen won yoonu dëgg di leen xamal yàlla ba ba adduna yi tukki yàlla na suñu borom boole ci ñooñu waxtaan wi la ñu wax ne nu fondement ko alquran ni ko sëñ Saliou waxee rek léegi alquran ku ko waxtaane nga sëñ Touba kon nag daan waxtaane alquran waxtaane sëñ Touba digganteem ak alquran Cheikh Ahmadul Bachir mi moom bis bi ñu tàmbalee ko ci moom tax noo daje fii kenn ku nekk ubbi sa xol ngiruk cofeel ak yaakaar ubbi sa dënn ba mu yaatu fas yéenee jëriñoo lépp day dellu ci moom kéemaanug yàlla la woon tàmbalee ci jëmmal baatu ngërëm bu suñu borom tabaraka wa taala yëkkati jëmee ko ci sëñ Touba mooy bi muy dem te bàyyi ko fi tuddee ko Ahmadul Bachir xam ngeen al Bachir li mu tekki bi mu dellu see laaj sëñ Ndaam alluwaam fu mu toll mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minina sëñ Touba ne teqat ree ne gërëm nañ ma ci tukki bii ma jógee ma ñëw gërëm leen bégal leen kon Bachir Ahmadul Bachir di mbég di ngërëmal yàlla ba taxawee baatu ngërëmal yàlla ci sëñ Touba ngërëm la nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala gërëm jullit ñi àndoon ak yonent bi te li ma waxoon léegi lépp dal leen ngir yàlla ak yonent bi ak lislaam ngërëm li leen yàlla tànnal nga xam ne keneen ku dul ñoom amu ko ñu defal ko sëñ Touba ci dem boobu ki taxawee seede si mooy Cheikh Ahmadul Bachir ñaari yoon mbég mi ko yàlla jagleel ci turu Cheikh Ahmadul Bachir mu wanati ko itam ci dellu seen gi ngërëm li ko suñu borom gërëm ci tukki boobu mu tukki woon nga xam ne ci la doon wax ci rum naa sukóora la si waj al masiri da jawfal faradil wara mislal maharini nga xam ne tukkiwul woon ngir jëmmi boppam tukkiwul woon ngir njabootam rek tukkiwul woon ngir ay taalibeem rek dafa tukki woon ngir jaami yàlla ñëpp mu ñaan suñu borom tabaraka wa taala ne ko lii kon bi kon sarmadan waj al masiri da jawfal faradil wara mislal maharini na nga nekkal ma yow suñu borom ba faw sarmadan danga may nekkal te bañ cee jóg ba faw loolu la ñaan boromam mu may ko sama dox bii may dox nag tukki bi may tukki jëm ci géej gi na nga ko def muy faju aajo mbindeef yi nga bind yépp lil waraa la wax mislal maharini bu nu dee waxtaane alquran waxtaan wu xóot la wu yaatu wu neex wu woom wu doon xam ngeen ne adduna ak fudul adduna kenn mënu la yëkkati sa loxo teg ko ci loo xam ne mën nga ne lii yàlla bind ko lu dul alquran du jaam bu ñu bind lu dul alquran alquran mooy li ñuy gis suñuy bët ci adduna te du mbindeef mu yàlla bind lu dul aw melo la wu bokk ci yàlla tabaraka wa taala dañu ne alquran fu mu jógee ñu ne alquran de suñu borom tabaraka wa taala nee na inna anzalnahu fi laylatil qadri
ne inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin wàcce nañ ko ci guddi gu ñu barkeel mu dellu firi ko ci inna anzalnahu fi laylatul qadri mooy guddi laylatul qadr ci lañ wàccee alquran fuñ ko fa wàccee fu mu jóge ak fuñ ko wàccee jóge ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaan si gën si nu gën a jege ulama yi laajte ndax ba mu ñëwagul ci lawhul mahfuz fu mu neewoon ñu laaj ko benn aalim bu mag ci misra mu ne kenn xamu ko moom moo ko xamul waaye xam nañ ko alquran boobu mu ngi nekk fi ummul kitaab la ñu tuddee béréb bi nga xam ne mooy bérébu xam-xamu suñu borom bi tabaraka wa taala li ñu koy faral di misaale mel ne daa ji nga xam ne li ñu war a bind lépp a ngi ci biir waaye formeegul béréb boobu nga xam ne li xam ne suñu borom xam na ko xam ne dana am lépp te ñëwagul bindeguñ ko dogal ko béréb boobu nga xam ne ca la alquran ne ko ba mu ca jógee dikk ci lawhul mahfuz bi mu jógee lawhul mahfuz ñëw ci asamaan si féeteeg nun ci guddig laylatul qadr di nekk nag gannaaw alquran dafa ñëw ngir former jullit yi former saaba yi di ay dërs yu ñuy jàng di ab yar di jubbanti mboolem alquran téeméeri saar yi fukk ak ñeent yépp benn yoon la wàccendoo ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaan su mujj si waaye nag jibril jëlewu ko benn yoon indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet nu mu def gannaaw sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir yar bindee fii former leen melal leen melo woo xam ne mooy tax ñu xam seen borom xam nañ koy jaamoo jege ko mën koo ñaan mu may leen mën a ramm bu ëllëgee bis penc ba mën a mucc ci lépp lu di texee di ñuy nekk waxtu woo xamee ne rek dara xew na loo xam ne lii war nañ caa jajji mbindeef yi wala war nañ leen cee delloo si ci yàlla wala war nañ leen caa leeral luñ xamul wala yahood yi bëgg a jaaxal yonent bi di ko laaj lu kenn xamul aaya jën dëppoog loolu ñëw ngeen xam ne kon aaya ji nekk am na lu mu askanoon xam ngeen ne aaya yi miraas duñ ko wàcce ci waxtu guerre jullit ña nekk ci xare ba di xeex ak yéefar yi kenn du wàcce ci ñoom aaya yi miraas ndax xam nga ne kon duñ ko dégg du dugg seen bopp duñ ko xam nga ne kay xar-xar lay wopp ba tëdd ci lal bi muy faatoo